nañ ko yëkkati bu doon lu ñu yëkkati bu mu laal suuf ilaahu kalimatillahi al-ulya. mbokki taalibe yi ndigal jëbati na dey jóge ci kan Serigne Cheikh Saliou Mbacké yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. bés bu mag bi ñëwati na muy liggéeyu tooli Xelcom yi ak Touba Darou Salam war a tàmbale bésub aljuma 13 décembre 2024 ñoo ngi sàkku teewaayu murid yépp di leen wax ni départ fii ci Ndakaaru pour ñii dem Xelcom dana tombeek vendredi 13 décembre ca 6h ci fajar fee ca HLM Rail ba l'école Madiaye Sall ku si bëgg lu la leer mën ngaa woote si numéro bi di 76 632 55 58 76 632 55 58 ku bëgg dem fee ca Darou Salam ndaje bi fajar la si 6h vendredi 13 décembre buntu kër Serigne Touba Colobane ku bëgg a leerlu mën ngeen woote it si numéro bii di 77 944 78 95 77 944 78 95 di si woo dawalkatu camion yëpp yeeg oto yëpp ngir ñu yombala liggéey bi di sàkk ku ne àndaale sa jumtukaay ngir gaawal liggéey bi lu si mel ni râteau fourchette xottu saako képp ku bëgg a barkeelu nag si liggéeyu Serigne Cheikh bii mën ngaa woo si numéro bii di 77 143 21 21 77 143 21 21 kon nag murit takk jóg murit ca waar wa